mbokk yi tey nag bala ñu nuyoo ñu di leen masawu bu baax xam nañ ne jamono yi gis nañ ne accident yi bari na lool ci jamono yi ñu ngi koy gis te deret yi tuuru tamit bari na lool ci moment yi ñu ngi koy gis moo tax ñu bëgg indi loo xamante ni mën na cee musal ci képp ku ko def comme que dañoo nekk ci réew mi képp koo xamante ne daal xam nga loo xamante ne mën naa musal ab jullit sa warteef la nga def loolu. kon nag tey dañ leen a bëgg indil loo xamante ni lu am solo la lool ci képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci accident yeeg lii waral accident yeeg ndog gi yëpp ku ci bëgg mucc rek musiba yëpp rek lépp luy xew rek lu ci bëgg mucc ku ci bëgg mucc rek da nga def lii. ginnaaw ba leen nuyoo cher leen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di wax ne képp ko ba xamante ni bëgg naa mucc ci accident yi ñuy gis na fexe ba dem ci armeel mu fekk fa poftan gu fa sax mu wut fa 49 xobi poftan benn xob bu ne mu bind ci kaw ahamun saxakun alahun yesun wàcc suuf xob poftan yi bind ci suuf ahamun saxakun alahun yesun def ko noonu ba 49 yëpp mat. bu paree jëmmi poftan woowu mu jëlee loolu mu dagg ci damm ci lu mel ne bant jël ko su paree day gas da koy dagg ba da koy tolloole ba mu tolloog baaraamu sànq leeñam bi mu dagg ko su ko daggee mel ne lu gas bant bi ba bant bi am trop ci biir nga xam ne bu la neexee nga dugal dara ci biir bant bi su ko defee nga bind benn wa iyyakaadu llaziina kafaroo faatiha ba ànd ak wa iyyakaadu ngay bind sox ko ci biir bant boobu noonu roof ko ci biiram takk ko ci sa ndigg 49 yi nga bindoon ci xob poftan yi loolu da nga koy sangoo benn yoon rek lii de képp ku ko def suñ borom dana la musal ci saahir musal la ci baatin waxuma la yow nga accident sax waaye fekkee accident de mën ngaa wax ne dootoo ko defati sax incha allah.